asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki julli gi bokki taalibe yi ginnaaw buñ leen siyaare ci bis bu tedd bi bis bu màgg jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu kilifa gi ñu bokkal jataay bi muy Sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Cheikh Abdourahman Mbacke moom Cheikhuna Ahmad Bamba di jottali itam kàddu yoo xam ni mi ngi jóge ci moom di siyaara itam ki nga xam ni moo fi nekkal tey Serigne Touba muy Serigne Mountakha Mbacke yàlla na ko yàlla yàggal ci dëgëral ko ba liggéey bu muy liggéeyal Serigne Touba mu defee ko ni mu ko bëggee ci ànd ko ak mboolem jullit yi mu mel ni waxtaan wi tey xam naa du gudd waaye dafay jëm rekk ci cant goo xam ni bàyyikoo na ci sunu kilifa gi fi bàyyikoo përki démb muy Sëriñ Mamoor Mbàkke ak cant goo xam ni mi ngi bàyyikoo ci kilifa yi nga xam ni ñoo jiite liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu jëm si ci yéen ci taxawaay bi nga xam ni taxaw ngeen ko ci bisu la 11 ak le 12 te bis bu njëkk bi ñu jagleel ko Sëriñ Murtada Mbàkke ci alquran yi ñu fi jàng ak xasaayid yi ak soññee ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi bis bi ci topp itam muy bisub Sayxul Xadiim di bis boo xam ni tubaab yi ñoo ko décrété may ko njabootuk lislaam gi fi ne muy bis boo xam ni bis bu mat a bàyyi xel la waaye itam ñu gis ni mboolem bokk yi kenn ku ci ne taxaw nga ci taxawaay bu rafet féete ci fa nga ci war a féete ba lépp mel na war a mel loolu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam mbooloo mi ñi ngi sant ñépp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ndax taxawaay bu rafet dara manqué wut li ngeen am ci wërsëg ak doole ak kàttan ku ne xam na ni jox ngeen ko sëriñ bi ba mu jeex tàkk kon nag loolu nun ñi nga xam ne ñoo nekk ak yéen loolu ñu ngi leen koy seereel di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa kenn ku ne lii bëgg-bëggam suñ borom defal ko ko atum ren mii yàlla na mel noo xam ni fu ci waay yéene àgg ci lu baax yàlla na ko suñu borom àggale cam bañ a ànd ak benn ndok mu mel ni nag Sëriñ Mamoor dafa ñëw ci réew mi ren am fu ay waxam jëm ñu am tuuti rek luñ ci bëgg a leeral mu mel ni li mu njëkk a soññee mooy bennoob jullit yi ñépp boole seen bopp kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom lim ci tegaat itam mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoom ñépp nañ àndandoo takku ci daayira Sëriñ Tuubaa yi kenn ku ci ne di ci def sa kemtalaayu kàttan ndax ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa daayira yi mooy tool àllarba yi nga xam ni ci lay liggéeyale Sëriñ Tuubaa ci koo xam ni ba nga nekkagul Sëriñ Tuubaa mësoo denc dara loo ma sa am rek jox nga ko say kilifa Sëriñ Muntaxaa ku ne xam na ni nekkul Sëriñ Moustapha Basiiru bëggul woon dara xoolul woon kenn ku dul Sëriñ Moustapha Basiiru daawul sax fanaan ci barab bu mu amul ndigalul Sëriñ Moustapha Basiiru ci loolu la nekk bi mu ko noppee gisit ñu fi nekkal Sëriñ Tuubaa dox diggam ak moom noonu la nekkee ak ñoom ba tey muy Sëriñ Tuubaa am nag yéene ju rëy ci jullit yi am yéene ju rëy ci taalibe yi am yéene ju rëy ci liggéeyu Tuubaa
kon nag ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel liggéey boobu kenn ku ci ne def ci sa kemtulaayu kàttan sëriñ Maam Mor wax ni mi ngi ciy soññi boppam waaye mi ngi ci soññi mboolem bokki taalibe yi li ci toppaatit mu wax ni réew mi dafay réewum nasaraan ñu nekk fi ay gan ca nekk ak ñoom ca mënuñoo ñàkk a jaxasoo ak ñoom mu ni kon nañ leen bàyyi xel ci moytu yi nga xam ni dañ ñu koy tere ca du yàq sunu diine luñ ci mën a dëppoo ak ñoom ñu fexe ba di ci góorgóorlu ndax waxtu wu ñu fexee ba di jote ak homme de loi yi ba loolu àgg ci peuple bi ñu am beneen bët bu ñuy xool dootu ñu fi am yaatu gi ñu fi war a am te nun dañ fee nekk war fee liggéeyal lislaam war fee liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon nag lépp lu ñuy xañ ak yaatu loolu waruñu koo def te nee na mi ngi dem ci autorité yi waaye dafa am baat yuñ koy wax yu bokkut ak yañ ko doon wax bu njëkk ndax dañ koy wax ni ko ñi fi jiitu day musuñoo am ak benn problème ak nun ba àggoon ci di ko wax ni ko bu fekkoon ni sañ nañoo wut loi beral ko waa Sénégal dañ ko def ndax seen jàmm waaye nee na ñi fi mujj ñëw gis nañ ni ñi ngi amee yeneen jikko yu bokkut ak jikko yi ñi fi jiitu ba bërki démb biñ demee ci préfecture bi àgg nañoo moom ci wax ko ni ko na nga leen wax ñu moytu ñeneen ñi jóge ci yeneen réew yi ci yore jikko yoo xam ne bokkut ak jikko yi sénégalais nañu moytu itam ñi nga xam ne dañoo dëkk fii ci réew mi juddoo fi di ay tubaab ci yore jikko yu baaxul kon ñoom xam nañ ni ci seen biir sax am na fi ñu fi ne ñoo xam ne wari suta ànd ak ñoom ñu wax ko ne ko ñooñu ñëpp nañ leen moytu ca mel nañu meloon kon nag loolu warees na ko bàyyi xele yi nga xam ni suñuy doom lañ ñi ci ëpp seeni wayjur andi leen fi ñoom itam nañu bàyyi xel ci yar leen ca jàngal leen jaarale leen fiñ ñu jaarale ngir bu ëllëgee suñu noppee mën a yor lii gone yi mën nu cee wuutu ba mën koo yor loolu itam sëriñ bi mi ngi koy digle kon barab bii nga xam ne barabub lislaam la di barabub sëriñ Tuubaa gone yi nga xam ne ñoom ngeen fii andi yéen ñi nga xam ne yéenay waajuri xele yi dee leen waxtaan ak ñoom bala ñoo ñëw ci barab bi ci njëkk ku jëm si ci barab bi na xam ne ci kër sëriñ Tuubaa la jëm si na xam ne ci jàkka la jëm si ñu solal ko sol mu méngoo ak kuy dem jàkk suy ñëwit ñu xamal ko ni ko foofa kat barab la boo xam ni barabub lislaam la dañ fay tere lii di fa digle lii ni ko sëriñ Abdul Ahad daa waxe sëriñ Saaliw daa ko wax ba sëriñ Muntaxaa góor guy sol yérey jigéen ci biir barab bi doonut lu fi gën jigéen juy sol yérey góor ci biir barab bi doonut lu fi gën nañ koy tere ndax xele su xamul yow miy waajuram yaa koy xamal mooy tax mu jaar fi mu war a jaar suñu ñëwee itam ñi nga xam ni dañ fi fekk ñu leen di jàngal nañ leen di wax seen téléphone yi bu ñëwee ñu denc ko ba jàng ba noppi door a jëlaat seeni téléphone kër gi itam suñu sañoon balu football dootu fi dugg xëy na réew mi moo méngoo ak lu mel noonu ci tàggat yaram kenn terewu ko waaye am na fuñ ko war a defe nañ koy defe ji fañ ko war a defe te fii buñ fi ñëwatee ñu xam li leen indi ci barab bi amee fi comportement boo xam ne bu ëllëgee nun ñi seeni waajur buñ fi nekkatul buñ fi nekkee xam ne barab bi nii lañ ko war a yore loolu nag nun ñoo ko mën a def ci ñoom kon daal loolu
ñi ngi koy sàkku di ko dénk kilifa yi ak wayjur yi mu mel ni it am na lu soppeeku loo xam ni am na fii ci dëkk bi Bérésia moom kaa yu bari lañ ci nettali sëñ Mamor diis ko muy xele yoo xam ni tubaab yi nangu nañ leen téye leen ca dara wëralu ko des na yërëm lool wayjur yi waaye li ci ëpp nag mi ngi soqi ko ci wayjur yu jigéen yi ñëw xeeb ki nga la fi indi bay dem ci tubaab yi di leen diis sa bopp di leen wax ni dañ maa tumuraankeel dañ maa bund xataal dañ maa defal nii ngir yuñ lay may nga jaay sa ngor bañ xëy téye sa doom loolu lu mat a moytu la nun ay jullit lañu njabootuk lislaam lañu taalibey sëriñ Tuubaa lañ ci ngor lañ war a dund waaye lenn luy nuroo ak ngoreedi lenn luy nuroo ak fecc pas-pas lenn luy nuroo ak war sa jóge ci noonu loolu lu mat a moytu la kon kilifa yi yéen ñi fi andi seeni soxna na ngeen leen dollee teg ci aw yoon ca dolli leen a yërëm ca dolli leen a jàppale waaye ñoom itam nañ déglu ndigal ca moytu ay tere loolu itam bokk na ci waaye ñëw fii rek fekk fi ñiñ fi fekk ca bokkuñoo ak ñoom aada bokkuñoo ak ñoom habitude nga roy leen ba jël jikko ju bokkut ak jikko ja nga war a yore loolu day doonut lu gën loolu itam lu mat a moytu la kon du ñu guddal waaye ñu ngi soññ sunu bopp nag di leen soññ ci mboolem liggéey yi nga xam ne dafa jëm ci lislaam ca aju ci biir kër sëñ Tuubaa gii kër gi lu bari war na fi kenn nattabli wut ni liñ ko jënde mat na 1 million d'euros jàmbaar ngeen lool nag ñu ngi leen di sant ndax ñi ngi fay ni ñu war a faye fa tabaarakallaa waaye li nu war ci kër gi dafa bari ndax kër gi màggat na warees na koo defaraat warees na koo gën a yaatalit ba ndaje yi ñuy daje yépp dootu jar ñuy wuti ab saal bokk itam gis nga kër gi ku ñëw da nga fi fekk loo xam ni bàyyiwoo ko fi woon muy karo yii fi ne ca kenn laalut ci li nga xam ni mooy keesu kër gi jaayante rek lañu def ba lii ñëw fi ñu defar ko dese nañ 300 mètres yu ne ca tubaab yi ñu war koo jëli bëgg nañ bu lii jàllee ñu defar ko kon nag maa ngi ciy soññi sama bopp waaye maa ngi ci soññi képp ku fi teew ngir jëmmi sëriñ Tuubaa du ma ci sas kenn dara waaye lu ci waay man na ko yëkkate ko jox ko sëñ Maamun Faal ñoom ñii buñ nopp bu yi fan yi jàllee ñu dem jëli la def ca karo yi mën a àggale liggéey bi kon daal sëriñ bi lu ma guddal waaye maa ngi sàkku ci yow ci sa barkem maam sëriñ Tuubaa ak sëriñ Gaawaan démb dafa am bis bu lu ma wax mbay mbaw mi dama ko ni sëriñ Sidi mooy Mbàkke ndax ñaar rekk ko séq muy Ibrahima Awa Ñang di doomi maam ma xaram doon maam ma aram moom Mbàkke fanweeri at ak ñett jur soxna Anta Njaay Mbàkke mu jur sëñ Gaawaan mu jur soxna Daba mi ko jur maam Balla Aysa mi caatu maam ma xaram jur maam Mor Anta Sëli mu jur sëriñ Tuubaa mu jur sëriñ Abdu borom dër bi mi ko jur kon sëriñ Sidi nii rek la demee ci Mbàkke su yàlla dogalee suñ borom wërsëgalenu ko mu ñëw ci réew mi dëkk ak nun def nu ci boppam boole nu ci boppam nekk ak nun ba jóge fi nekk boore lekk ko waaye waxtu julli ñëwee mu dagg ay yitteem bàyyi léppam ñëw julli seeg nun kon nun mënatuñ koo fay li ci gën a yéeme itam mooy bis bii nga xam ni sëriñ Sidi rek jar na fonk la 12 ak la 11 ndax nun jege nañ moom mu sori ci lépp fu mu ko mën a fekk rek dana bàyyi lépp ñëw teewe ñaari bis yooyu bi ñaari bis yi jàllee mu ni du ma mën a dellu siwaat waaye danaa toog nekk ak yéen ba julli door a dem kon sëriñ bi yàlla mi am fay ak sa maam yàlla na la jàppale yàlla na guddal saw fan wéral say cër ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa
nga defe ko ni nga ko bëggee ci ñu ànd ko ak yow